nga am combat bu spécial si diggante ki nga xamante ni mooy Boy Plateau combat yi bëri na coow yàgg na la topp comme ni ma ko mën a waxee nga taxaw tamit bu muy bëreeg Laurent nga ne Laurent jour la daan tey yàlla def ngeen war a bëre sëgg incha allah le 13 août ci arène nationale boobu làmb nan nga koy waajee. waaw combat bi moom ni ma koy waaj yow combat bi yow boo gisee ni mu taxawee nii sax da ngay xam ni maanaam lii nii rek la mën a demee daal booy boobu noonu waaw Plateau te parce que yow Plateau yow seetaan naa sax seen émission yi moom ba mu bëreeg Laurent Ndiago ba léegi boo ko dekkee mu kër sax yow xam nga ni lu may wax te gaaruwaale wu ma wala waxul si Bou Siteu rek moom pour moom deful émission quoi xam nga rek may yàgg ko dégg tamit mu may laaj. waaw man da may toog naan man kii man ba ñeme la ma ñeme bay toog di ma laaj waaw ak man li ma def ci làmb xam nga dugg ci làmb 2016 xam nga am lu man li def ci làmb xam nga am yenn xam nga rek waaw jàppale bi xawoon manqué xam nga moo waral sax tardement bi nii xam nga mooy loolu ba léegi nii si li ñu nekk nii ñu nekk si ba tey mais Plateau moom na xam ne moom maanaam am na combat quoi waaw maa ngi koy dégg nag muy tax rajo yi di wax rek te xamul ni moom li nga wax léegi sama combat maak Malick Ndiaye 37 fu waa Rente Dakar tëggoon ko moom moo kanam si doon bëre moom Laurent Ndiago moom waaw si la moom Laurent Ndiago doon bëre man may bëre Malick Ndiaye 37 fu ñu bokk benn journée yu si bëri xew na si ay signature te musuma gis mu génn wax ci lu mel noonu waaw te parce que xam nga Laurent Ndiago la doon bëreel face à face yu ñu doon daje yëpp lu ko nit dara def maa koy xëcc na koy kaay taxaw fii yow yaa ko doon gérer daal. waaw kenn du ko laal. maanaam da doon daw Plateau si man te parce que gis nga temps yoo tamit. sama diggante maag Laurent Ndiago coow li si amoon sama diggante maag Liss Ndiago. moom muy bërek Laurent Ndiago. kon dafa mel ni booy bi dafa la faaw. signature buñ dem wallaahi bi tusuma waa Lutte TV seen Plateau bi nekk Liberté 6. jour boobu noonu maa ne ko kaay taxaw nii sama ginnaaw ba kenn laal la. ak yeneen signature yu ñu daje ay arène nationale yëpp. Plateau waxoo ko de. te du ko mus a wax. kon man Plateau nan laa xamee ni yaayam Mara la xam nga yaayam Mara la. yaay Plateau Mara la mais maanaam kon su ma gisee booy bi dem ba def retour vaay topp Bou Siteu xam nga rek tax rajo yi di wax. te du wax yaay Plateau Mara la. te du wax si man lu rafet man Plateau moom nga wax. Plateau déglu ma la ba muy bële Laurent Ndiago laa la man la diwoon bër bi signature ba signature maa koy encadré maa ne ko kenn du la kaay taxaw nee xam nga rek. kon tey boobi su ma ko gisee mu takk rajo yi Bou Siteu wax judul jeex xam nga rek maanaam ay ree la may def quoi maanaam ña xamul ak ñoo xamul mais booyoo noonu la tërës wallaahi li fay am yëpp maa koy def si géew bi leen la sekk ak yow nga ñëw mu jëflante ak yow ci fulla ak fayda dem yoonam nee na sekkuloo ak yow wax ju bëri waaw moo loolu moom bu ko waxee moom maanaam moom day xool potentiel adversaire yu mu bëreel maanaam day jaawale yenn saa yi potentiel adversaire yu mu bëreel ak adversaire bi mu war a jàkkaarloo seen diamétralement opposé bokkul sax maanaam comme ñi mu bëree comme ay Papa Siteu xam nga ay booy yoo xam te ni maanaam xam nga màggaguñ sax ci làmb ay booy yu ndaw la bëreel daan leen mais loolu. mais combat bi passé dafa ñëw wane lu leer. mais Papa Siteu. waaw dafa ñëw wane lu leer mais yow est-ce que Papa Siteu ak Bou Siteu ka mooy taxaw di maanaam di jaawale Bou Siteu ak Papa Siteu si qualité si bëre ak ci qualité ci xeex ak ci bandi ci gën a nekk waga mais ay Papa Siteu booy yi comme ni ma waxoon sama kii rek xam nga rek. nee na kuy yóot ak kuy jottali duñ benn. maanaam booy yi adversaire yi bokkul moom dafa dajak loo xam maa koy def maay mobiliser jeunesse bi dinañ génn topp ma waa Tivaouane Peulh génn topp ma waa Guédiawaye génn Baxdaad bi kenn du des keroog li fay am yëpp maa koy def stade maay mobiliser maay bëre maay daan gannaaw combat bi sax lu ma fay indi duñ ko fay indi te parce que combat bi man xam naa ni gars yi ñu ngi koy pare bu baax. xeex non non. yow parce que ku la topp di la tëkkoo ak yooyu noonu. non doo moromam. maanaam booy boobu noonu mu ngi mel ni nit tooñ ma ba pare daw ma koy wër ay at munu ma ko jàpp. war ko jàpp teg ko lu métti maanaam sama diggante maama comme ni ma la ko mën a waxee noonu la demee man ak Plateau. nee na bëggul jàmm de. waaw maanaam daf ma tooñ daw. léegi ma koy wër ñu war a daje maa moom stade. Plateau boobu ñemewul. ma ne ko Bou Siteu est-ce que xam nga ay qualité bëre mu ne ma lijjantiwul say qualité bëre moom lu mu am loolu la lijjanti. non yooyu moom amul sax ay qualité bëre ak yooyu noonu te parce que bëri dóor la ñu wax. waaw maa ngi moom dañuy jixaat.
waaw combat bi bakkan si biir géew la. waaw comme ni mu la ko mën a waxee daal maa ngi sama diggante man ak moom. bu arbitre bi sifflé kan moo ñu ko dóor. su arbitre bi sifflé man maay dem jékki-jékki freiné ba mu yaakaar damay freiné ma mamm ci kawam. isa amul la saaru bëre yi ma la yàq barki Alxuraanu Karim. mépp daal. mépp lépp dina am. uppercut lépp booy noonu yàlla baax na. yàlla baax na quoi bis bi yàggatul. nee na yokku démb nga. ma ne ko lan mooy yokku démb mu ne ma laaj ko Bou Siteu. non loolu moom bu koy wax moom day mel ni kuy toppandoo Laurent Ndiago na gëm boppam ut ay slogan boppam. loolu Laurent Ndiago moo ko fi wax. maa ngi moom ñoo doon bëre kon moom bu waxee loolu. damay xam ni maanaam amul dara ci làmb ji lu dul wax ju bëri. te combat bi dafa nekk combat boo xam combat bi laaju sax ay wax yu bëri. waaw te parce que maa ngi koy préparé boo xam musuma ko préparé combat. waaw di bëggee sama gars yi nekk Tivaouane Peulh gars yi may yee fajar gi diini xam nga waaw di bëggee gars yëpp daal. mais gis nañ ko moom làmb ji nii du ko jël au sérieux parce que neen nekk na làmb joo xamante ni dina bokk ci làmbam yoo xamante ni tey du ko mës a fàtte tey daa am fu mu ko war a mën a yóbbu yow bu tamit làmb ji fan la mën a yóbbu tey. non boo bëggee dégg-dégg daal làmb ji dafa nekk loo xamante ne dafa nekk bor boo xamante ne ni xam nga rek dama war a fay bor daal. te gëj ngaa leeral. waaw dama war a fay bor te combat bi comme lu ma la wax rek combat bi daal bokk na si combat boo xamante ne maanaam muy mel léegi bii mooy maanaam comme bii mooy sama premier combat arène daal. waaw te parce que combat bi gis naa ni am na ñoo xam ne combat bi ñor na leen daal. amul benn combat bu leen ñor nag bu dul sama combat bii nii. waaw gars yi combat bi moo leen ñor te combat bi xippi xool la. waaw te sama diggante man ak moom gëmmal dóor la bu arbitre bi sifflé. gëmmal dóor waaw gëmmal dóor kooku. maanaam damay gëmmu di dóor di xool di dóor. te Palado wallaahi yàlla baax na daal. combat bi gëmmal dóor la de gatsa la waaw xam nga ay gatsa yi am na ñu koy wax sax di te dañuy kii mais bii ni gatsa la plateau. te doo ko caaxaan wallaahi gëmmal dóor la nag jàppal lool bu baax a baax kii bu arbitre bi sifflé rek waaw na Ardo préparé jug bu arbitre bi sifflé dama bëgg Ardo jug. di préparé xam nga. dafa waaye alcool yeeg affaire yooyu men nañ indaale sax pusoog wëñ. waaw man Ardo combat bi wallaahi nañ indaale pusoog wëñ man maa ko wax loolu. ay fil de pêche ak yooyu yëpp nañ ko indaale. combat bi. combat bi narul yomb. yàlla baax na. combat bi narul yomb de. wallaahi combat bi booy bi dinañ jëxaat booy bi dinañ xeex ba maa ngi moom xoolal man su ma neexee. dañuy xeex ba làmb ji jeex su ma neexee dañuy bëre mais man xeex laa koy tegal. kon lépp si yow lay dépendre. waaw si man lay dépendre du bëre daal. maanaam moom bu yaakaaree ni day ñëw jàppante bëre du ma ko may loolu. dina xeex ba génn télé booy bi waxee yow booy. maa doo ko dugal fu waat loolu ma rek maanaam combat dafa nekk combat boo xam ne mu ñëw am lu ma war a wone waaw waa Tivaouane Peulh di xëppi seen bët di xool. parce que ñu si bëri nee nañ waroo perdre combat bi. mais combat bi dafa nekk combat boo xam Bou Siteu lii. favori yoo lañ ko jox maa loolu du la def pression jox la favori. non maanaam favori bi dafa bokk ak favori boo xamante ni maanaam dafa am lu ma war a bëree conseil yi. xam nga rek li topp sama ginnaaw bëri am ñu toog di am lu ñuy xaar ci man waaw ñenn ñi war a gis leen yi ñenn ñi xam nga waaw di am lu ñuy xaar daal te duñ ko gis. waaw combat bi dafa nekk combat boo xam rek. maanaam du booy bi daal. mais nee na moom combat bi si mystique nga ko teg yow. non combat bi moom teguma ko si mystique boo bëggee dégg combat bi taluma sax ay wallaahi laayal booy yor sama gàllaaj ñoom Fall ak Moussa. ñoom ñooy rey seen bopp nii di kër rek man xam nga la laa leen wax ngir yàlla rek bu la ma yàqal sama entraînement ba nga fiy ñëw la laa la wax ñëwal 4 heures pile. te parce que bu jeexee rek damay dem entraînement man combat bi amul benn jour bu ma si raté ànd maanaam. bu ma jàppoon sax entraînement yàqal ma ko ngoon gi wala suba gi sax wallaahi guddi gi dama koy fay wala maa tëdd mais moom na préparé rek xam ni dina yëngu non le treize mooy loolu le treize maa fay mobiliser bàyyi ma njoon bébé jën wallaahi li may dugal ci stade bi duñ ko dugal combat bi ñi koy préparé ñëw bëri jeunesse bi waa benn tali combat bi tamit nekk combat boo xam ne xam nga combat Abdou Aziz Diouf la waaw président ASC Aslem bi xam nga nekk nit ku baax waaw Abdou Aziz Diouf nekk gis nga demoon nañ fa booy def kii nii si kiiwam bi waaw benn si nabi bàyyi xam nga estoré moom nit ku baax la quoi di nuyu jabaram Aysat waaw Aysa nekk nit ku baax xam nga ñoom laay teem max gars yi nekk foofu xam nga ñoom Amadou ñoom ñëpp ñu ngi am lu ñu may préparé si combat bi waaw combat bi nag nee naa leen combat bi combat Abdou Aziz Diouf la combat bi Abdou Aziz Diouf laa ko tuddee
waaw moom laa ko tuddee waaw moo loolu ay ñoom Matza xam nga waa Bentali ñoom Xumori papa xam nga waaw mafia bi ñoom Lamine xam nga waa Bentali Grand Dakar beeg ñëpp waaw maanaam ñoom combat bi nee na ñoom ñu ngi koy waaj boo xamante ne nee na ñoom Abdou Aziz Diouf bi ma jël combat bi tuddee ko rek nee nañ Bentali kenn du fa des ak Grand Dakar. mais match nul du am ci combat bi nul ñëw taxaw. non match nul man musuma match nul sax. yaa booy bi. non man sekkuma ak adversaire match nul man dañuy bëre nga daan wala ma daan la. waaw mais ay match nul yooyu sekkuma ko kii yooyu maanaam da ngay yow da ngay yëpp amateurs yi sax mais amateurs yi tag ay ticket yu cher. xam nga di pare ay combat yow nga ñëw taxaw ne da ngay def match nul loolu daa neex amateurs yi man amateurs yi ñëw di ma seetaan yoo xam ne ni Bou Siteu mii nekkul kuy tardel an amateur ci stade da ngay def li la waaw at bi bu nee pib rek man def naa li may def xam nga def fu la fayra xam nga ñëw ñu bëre waaw nga daan ma wala ma daan la te combat bi nekk na combat boo xam te ni combat jixaat la waaw comme ni ma la ko waxee rek combat gëmmal dóor la combat gatsa la mais booy bi ay ñoom Bentañe ay ñoom Caatu Ndakaar gis nañu toll ñoom lay kontaagal. waaw man mii di kontaagal ay mbaytin koo xam ne day bëral moog Talfa entraînement nii boo fa ñëwoon nii léegi rek man ay mbaytin laay kontaagal ñoom laay dalanteel ay ñoom booy nekk ikiri Mor Fadam ay ñoom Pambaay numéro 2 xam nga man ñooñu laay kontaagal ay booy yu ko gën a ës booy yu ko maanaam plateau moromam amul sunu ikiri boo bëggee dégg-dégg. plateau moromam amul sunu ikiri comme moom ni mu toll noonu. moromam amul sama école. waaw kon man ñan laa war a kontaagal man may dalanteeg ay ñu ko ëpp doole foofu ikiri Mor Fadam. kon daal booy bi daal. ay Mbaye Diop Safara. kon daal booy bi daal yow Safara ak plateau di nga leen xool di am looy tëkkale man kuy contact ak Safara ay bëre yu métti may contact ak ñu ko ëpp doole ay Tyson nekk ikiri Mor Fadam xam nga comme lu ma la wax rek combat bi gëmal dóor la te combat bi gatsa la yee. am na solo cantal gërëm. noonu la demee waaw cantal gërëm di nuyu gaa yëpp xam nga di nuyu tamit sam booy ko ñi nga fekk fii xam nga booy ñu ngi waaj combat bi waa Tivaouane Peulh bi ñu ngi waaj combat bi sam booy nekk foofu dawal ko sereet yi ñoom Pullo xam nga waaw ku si mel ni ñoom petit yi gars yi waa Tivaouane Peulh xam nga ñoom Youssou mafia bi xam nga ñoom papa waaw boo yëpp ñu ngi préparé combat bi bu baax a baax te xam nañ ni combat bi waaw ñoom seen combat la daal waaw Tivaouane Peulh bi ñëpp ñoom xam nga ñoom Khalil Kara Baye Fall yi ñoom ñëpp daal ñu ngi waaj combat bi ak waa Guédiawaye fii sam booy yi boo xoolee gars yi rek nga xam ne gars yi ñu ngi pare combat bi bu baax a baax waaw di si woo diaspora bi ak ñëpp diaspora bi tamit gars yi ñu ngi koy waaj ku si mel ni ñoom Lamine xam nga sam booy nekk Lyon sam mafia Lyon bi Lamine maa ngi koy sant bu baax waaw di wax ni gars yi nag gars yi bëgg naa gars yi teel a jàpp si combat bi daal suma papa Lat Diop maa ngi koy woo ci combat bi Omar Mbaye xam nga waaw Omar Mbaye bu Lat Diop ñoom ñëpp maa ngi woo ci combat bi bu baax a baax xam nga di si woo Baara bu Lat Diop xam nga ñoom ñëpp maa ngi woo si combat Abdou Aziz Diouf maa ngi koy woo ci combat bi xam nga di si woo tamit ku si mel ni Diaw Fara waaw Bamba Diaw dëkk Parcelles unité 14 maa ngi koy woo di si woo tamit xam nga Babacar Gueye ñoom ñëpp ak waa Gale bi xam nga waa Parcelles bi Cité Fadia bi xam nga ba waaw unité 14 bi unité 10 xam nga ñoom ndaa ñoom ñëpp maa ngi woo ci combat bi bu baax a baax di si woo tamit di sant benn grand boo xam ne moo njëkk a jàpp si combat bi daal Ousmane Diouf nekk nit ku baax nekk port waaw Ousmane Diouf maa ngi koy sant bu baax moom gis naa taxawaayam gis naa nu mu jàppee ci combat bi ak Moutiam Séré Adjara Moutiam borom London Moutiam tamit jàpp na si combat bi xam nga waaw combat bi nag métti na trop te bëgg nañ autorités yi jàppale ñu ku si mel ni Basirou Ka xam nga waaw responsable politique nekk Tivaouane Peulh nekk nit ku baax ñoom IFA ñoom ñëpp maa ngi woo ci combat bi ñu jàppale ma di si woo autorité yëpp diaspora bi ñëpp maa ngi woo ñëpp ñu jàpp ci combat bi ñoom Bamba képp kuy bëggee Bou Siteu rek waaw bëgg naa daal nga jàppale ma si combat bi daal ku ma woo ak ku ma woowul ak ñëpp bëgg naa ngeen defal ma surprise jàppale ma sama combat daal te parce que combat jàppale la laaj waaw autorité Guédiawaye tamit maa ngi ci woo ku si mel ne tamit xam nga Ali Mbat nekk sunu grand bu baax moom si koñ bi la nekk quoi mais daf may conseil si lu baax waaw Ali Mbat maa ngi koy sant bu baax ak Papis nekk ba France ñoom ñëpp waaw waa Paris bi ñëpp waa New York yi xam nga waaw dox ci suufu New York yi waa New York yi ñoom ñëpp maa ngi woo ci combat bi xam nga rek waaw di ci woo jàmbaar yëpp daal boo limee damay ju yow xam nga ni man ñi may jàppal dafa bëri waaw da mais àndu ñoog Bou Siteu si na ma tudd wala du ma tudd ñoom dañu ma bëgg rek te yàlla tax mais combat maa ngi ci woo waa Kaolack ñëpp mafia bi fépp fu mu nit mën a jugee ñëwal jàppale Bou Siteu seen doom ñu dugg stade def mobilisation bu amul fenn ñëw daan dem ñibbi yàlla nañu yàlla defal ndam nag si combat bi ni ñu jëm waaw di bëggee gaa yëpp nag
ayca mooy noonu am na solo bu baax a baax di ko kontaane waat bu baax a baax si disponibilité moom Bou Siteu mu am combat si diggante mag ki nga xamante ne mooy plateau le 13 août ci arène nationale Jamaïcain moom moo fa jaar si diggante Baye Mandione ak ki nga xamante ne mooy Bébé Diène mu nekk combat yu spécial combat yu neex waaye di jaajëfal ki nga xamante ne mooy Xës Daali moom mi nga xamante ne moo nekk si cadrage bi du nuyu ñëpp du béggee ñëpp di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan jaa ngeen jëf